Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax ci turu yàlla turu aji sax ji borom yërmande di am mbégte bu baax tey ji ci suba teel bi di sant yàlla bu baax mi ñu mën a may dund mbokk yi man ak yéen kon du ñu noppi mukk te di jug mukk di ko gërëm bu baax ci mucc gi ñu jagleel jaar la ko ci suñu borom Yesu Christ mbokk yi nga xamante ni jot ngeen yiw bi ñu ngi leen di ñaan ngeen wëy di taaxelu wëy di takk saa su nekk ngir jëm kanam waaye yéen ñi nga xamante ni ñuy déglu te gëmagu leen borom bi Yesu Christ suñu ñaan mooy ngeen mën a ubbil yàlla seen xol waaye tamit xelam mu sell mën a laal seen xol man leen a leeralal kàddu ngeen di jàng ngir mën a xam ba xam dëgg la wala du dëgg mbokk yi kon bëgg nañu lool ci seen taxawaay saa su nekk ak déglu bi mbokk yi ndaxte kiy déglu kiy wax kiy déglu mooy mbokk yi kon nañu sant yàlla bu baax ndaxte kàddum dafay kàddu gu leer gu dëgg gu wóor man ñoo leeralal waaye te mën ñoo gindi waaye te mën ñoo rëccal ci nootaange bàkkaar tey jii mbokk yi waaye tam ci cappaandoog ngir baal gi suñu bàkkaar may ñu dund ko du jeex mbokk yi gannaaw gisoon nañ gannaaw li topp ci nit bi mu daanu ci bàkkaar dému gis nañ ponk bu njëkk muy ban ndigal la yàlla joxoon nit ñu njëkk ñooñ muy Aadama ak Awa dafa leen joxoon ndigal ne lekk leen ci garab yi nekk ci tool bi yëpp waaye am na genn garab gu nekk ci digg bi guy tax xam lu baax ak lu bon bu leen ko laal ndigal lool la leen joxoon te ñu gis ko mu ne leen bis bu ngeen ci lekkee da ngeen dee mu ne leen bis bu ngeen ci lekkee di ngeen dee di nga tàqali ko ak man mbokk yi waaye tey ji li ñu gis laaj bi mooy ndax ñoom déggal nañ kàddu aji sax jooju ndax topp nañ ko ndax jox nañ cër waxam boobu wala ndax dañoo topp seen bëgg-bëgg bànneexu bakkan wala seen coobare bopp wala dañoo bàyyeeku ba naxkat bi nga xamante ni moom mooy noonu yàlla bu njëkk di seytaan ngir nax leen danañu xool ndax dégg nañ ko wala déet kon laaj bi ñu samp ndax déggal nañu aji sax ji kon li ñu mën a jàpp mooy déedéet dañoo tànn ngir topp seen dundu bopp seen yoonu bopp maanaam ñu waroon a topp sax li nga xamante ni mooy leen yàlla sant waaye ñu tànn topp seen yoonu bopp sax ka waroon na topp li leen yàlla sant waaye defuñu ko kon mbokk yi tontu bi ñu mën a joxe tey mooy déedéet ñoom déggaluñu aji sax ji topp ñu loon li leen yàlla joxoon ndiki ndigal waaye dañoo tànn topp seen yoonu bopp topp seen bëgg-bëggu bopp topp seen coobare bopp topp ki nga xamante moom mooy bëgg-bëggu saytaane ndaxte moo ñëw ne leen bu ngeen ci lekkee du ngeen dee yàlla ne di ngeen dee kon ñaari wax la yu wuyoo waaye war nañoo tànn dund ak dee waaye au lieu ñu tànn dund bi leen yàlla jox waaye ñu mujj tànn dee muy tàqali ko ak yàlla waaye tamit dee tey jii tàbbu ci àdduna sépp te di laal te di saafara te di jàngoro ji nga xamante ni mbokk yi amul saafara te ñëpp dinañu jaar ci dee kon dañuy gis ci njalbeen ga saar 3 aaya 7 mu ne noonu jigéen ji xool gis ne garab gi nekk na lu baax ngir lekk noonu neex ci gis-gis noonu mu nekk tamit lu yéeme ci bëti nit ngir mën a ubbi xelu nit noonu ku jigéen ki daal di jël dagg ci benn doom daal di lekk noonu ti mu daal di jox ki nga xam te moom mooy jëkkër ji nekkoon ci wetam noonu ñu daal di lekk mbokk yi kon gannaaw bi leen yàlla teree garab googu ne bu leen ci laal ku jigéen ki di soxna sa Aadama Awa moo njëkk a xool garab gi mu neex ci gis-gis muy xeemeem mbokk yi xeemeem saa su nekk daf ñu yóbbu ci musiba xeemeem saa su nekk daf ñu yóbbu ci def li nga xam ne waruñu koo def ndax nit lu ci bëri ay bëtam li muy tege rek lay bëgg wala loolu lay am yéene def waaye yàlla newoon na la bu ngeen ci lekkee di ngeen dee waaye ñoom ku jigéen ki maanaam daal di dagg daal di jox ki nga xamante moom mooy jëkkëram gannaaw bi mu lekkee pare jëkkër ji tamit daal di lekk ni ki moom ñoom ñaar ñëpp ñu daal di mujj lekk te yàlla waxoon na Aadama bi nga xam ne moom la joxoon sas ngir wattu tool boobu waaye ni ki góor bi nga xam ne moom la yàlla jiitaloon waaye gannaaw soxna si lekk jox ko ñoom ñaar ñëpp ñu mujj lekk kon ñoo ñaar ñëpp daanu ci bàkkaar muy ñàkk dégg bi nga xamante ni xeemem yóbbu na leen waaye topp waxu saytaane mu tàbbal leen ci toroxte ak ci kasara ci musiba ndaxte loolu lay wut saa su nekk sa dund mbokk bi ngir nga mën a sori yàlla ngir nga bañ a am jàmm ngir nga dee ngir nga tàqali ko ak yàlla ngir doo am ak yàlla benn diggante waaye nga dëkk ci torox waaye nga dëkk ci tàqali ko ak yàlla waaye ëllëg bi sa ruu mën a tàbbi ca safara loolu la lay seetal waaye mbokk mi ca geneen wàll ga yàlla nee na déggalal sama kàddu te di nga mucc
noonu waral yàlla joxe Yesu Christ tey ji waaye seytaane ca geneen wet ga mi ngi naan déedéet bu ko gëm waaye dafa bëgg nga sànq gëmal borom bi Yesu Christ moo mën a dundalaat sa diggante ak yàlla moo mën a indiwaat jàmm ji yàqun sa diggante ak yàlla te loolu moo war a ñuy waare xibaar bu baax bi ne la yàlla barkeel bu baax te taxawu la te nga wéy di xalaat ci tànneef bi ngay def ak ndax da ngay déggal kàddu yàlla wala da nga koy bañ kon wéy leen di dem YouTube ngir abonné neen yàlla barkeel ba beneen yoon